حق البكاء على سادات أموات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër waaye di nuyu itam di ñaanal sunu Serigne sunu wasila Serigne Mbacké Abdoulahi ku sell ki sunu yaakaaru tey ak ëllëg di ñaan yàlla sunu borom guddal fanam waaye may ko wër ba naal wi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal sunu borom may ko si ay ndam yu kawe kawe tey nag ñu ñëw Parcelles Assainies unité 10 et si Serigne Fallou Diba ngir mu waxtaanal ci yoonu muridullahi waaye lu ko jiitu dañ leen di xamale ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Diba moom Serigne Fallou Diba mu ngi jàngee alxuraan ci daaray Serigne Fallou Mbacké ñu naan koy madrasa al amana ci Parcelles Assainies unité 10 fa la jàng itam lu bëri ci ay xasida Serigne Touba yi ci wàllum njàng moom Serigne Fallou Diba jaar na Sagata Jolof ci département Linguère fa la tàmbalee jàngale comme instituteur adjoint ci atum 1996 mu dem Daaru Moxti ci département Kébémer di fa jàngale comme instituteur adjoint ba am fa diplôme CAP ci atum 2004 ba 2010 mu dem ci école franco-arabe ca Mbacké fa lay amee CAP ak certificat pédagogique français fa lay amee itam CAP arabe ci atum 2010 ba tey ci la jàllee ci ab concours ENTS mu def formation ci atum 2010 ba 2013 mu am diplôme d'état en travail social spécialisé ñu affecté ko Ndar comme directeur centre social bi nekkoon Ndar Léona Auclair fa la nekk 2014 ba 2019 ci atum 2019 ba tey ci la ñibbisee Ndakaaru nekk ci l'administration sénégalaise en tant que fonctionnaire d'état ci ay diplôme moom Serigne Fallou Diba am na bac français ak bac arabe am na itam BFM arabe BFM français diplôme master 1 ak master 2 en gestion jaar na itam ICAT régime particulier 2011 ba 2012 département philosophie am DTS diplôme d'état en travail social ba mujjee doon sax travail socio spécialisé kon lii mooy as tënk si jaar-jaaru Serigne Fallou Diba tey nag ñu seet si ko ngir mu waxtaanal ñu ci yoonu muridullahi kon Serigne Fallou Diba bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ali muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ñaan Cheikhuna Sëñ Mbacké Abdoulahi ku sell gi suñ borom subhanahu wa taala dolli ko ay leer ak ngërëm te musal ko yoon bi nga xam ne ci la tege ci muy yoonu ngërëmu suñ borom subhanahu wa taala suñ borom subhanahu wa taala aggañu ci gaayatu ridaahu te ñu ànd ko ak moom fas yéene sant la ko sunu borom subhanahu wa taala ci bis bi nga xamee ne ci la ñu jëm muy tombeeg le 14 février bis bi nga xamee ne ci la gane woon jamono di ñaan suñ borom subhanahu wa taala àggal nañu ci ak jàmm Cheikhuna Sëñ Mbacké Abdoulahi day jëmm joo xam ne yoon wi nga xamee ne ci la tege ci mooy yoon wi nga xam ne ci la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegu àndoon ci ak sahabatul kiram yoon woo itam mooy yoon wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi taala ci la tegu ànd ci ak magu murid saari nga xam ne ñoom la ci àndaloon te boo tuddee sayyiduna Muhammad alayhi salatu wasalaam tudd Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullah tudd nga mbooleem mursalina yi alayhimu salaam tudd nga itam mbooleem gaa yàlla yi alayhimu akbar ridwanullahi taala ndax yoon wa nga xam ne ci la ñu awoon tegu ci tege ca yoon woo mooy yoonu yàlla yoon woo itam ci la Cheikhuna Sëñ Mbacké Abdoulahi tegu ci la ànd ak mboolem ñi nga xam ne itam ñoom la ci àndal te yoon woo moom mooy ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee ci xoqal bu kaaw mooy yoonu defaru mooy yoonu gaa yi nga xamee ne yàlla gërëm na leen ñu gërëmante ak moom mooy ñi nga xam ne yàlla defal na leen yërmandeem yéegi leen ci ay may ak i maqaama yu kawe mooy yoon wi nga xam ne itam mbooleem ñi am cër ci yàlla yoon woowu itam ci lañu tegu woon boo demee ci xoqal bu kaw di nga gis Serigne Touba di tegtale yoon wi di ko xam ne bu leer a leer a leer ñu koy waxee rek arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun bihaa yu'assasu bunyaanul wilaayaati yoon woowu muy wax ne sumtun wa juu'un tawil ba'dahu saharun wa udatun an suufin bi ishaaraati nga xam ne yoon woowu mooy yoonu maanaam noppi ci lépp loo xam ne rek maanaam ay caaxaan la ak i neen ak lu dul dëgg waaye itam mooy yoonu sàbbal yàlla ak jaamu ko yoon woowu itam moom mooy yoonu bañ a lekk lu xaram bañ a lekk riba xanaa rek lekk loo xam ne lu dagan lay doon waaye lu yem loo xam ne du la gàllankoor ci sa diggante ak sa borom doo xaababal ci lekk naka noonu itam mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu foog guddi bu ñu ko waxee mooy la war lépp nga ne ci sa guddi yëpp itam nga bañ koo neenal rek ci ay nelaw ak i neen waaye nga dundalee ko ay jaam yàlla ki sàbbal suñu borom subhanahu wa taala boo waree dallu yoon woowu itam mooy yoonu maanaam li nga xam ne moom mooy wéet ak beru bu ñu ko waxee nag mooy bañ a topp mumbaay mi ak xumbaay mi
waaye di wér di tudd yàlla di ko sàbbaal ak itam di teewlu ak di settantal muy wax ne loolu moom mooy keno yi nga xam ne tey buñ doon misaal yoonu gaa yàlla yi ci ab néeg mooy ñeenti keno yi nga xamee ne moom moo téye liñ naan baytul wilaya naka noonu itam muy wax ne ñooñu gaa yàlla yooyu yoon wi nga xam ne ci lañ tegoon mooy yoonu xasdu wajhillaahi duuna hawan bëgg yàlla gu mat sëkk jublu jëmmi yàlla ji te amuñ ci woon genn maanaam teguñ ko woon ci genn hawa maanaam ci ak dëgg ak njub ci lañ ko tegoon ak yóbbal bi nga xam ne moom moo doon yóbbalu xol min tawbatin quddiman xawfin rajan maahu iksaaru xusnin dawaman bil qanaati wa zuhdu fi kulli fanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saati jihaadu nafsin wa shukrin bil qadaai ridan tarku iltifaati ila xaalil bariyaati yooyu nag mooy yi nga xam ne xol itam ci lay tegu te ci lay dox mooy ni ko sëñ Mbàkke Abdoulaye di misaale mooy maqaamaatul yaqin maqaamaatul yaqin nag buñ ko waxee moom mooy sidq moom mooy dëggu ak dëggal nga xam ne da ngay sori naafeq sori weddi yàlla sori itam bokkaale yàlla am ko doon koo xam ne sa biir ak sa bitti day amuk dëppoo la ngay woote itam da nga cay nekk li naan balaa nga naan naam nef waaye itam da ngay gis ne yow la nga xam ne mooy say kàddu mooy sa yëngu mooy sa dal mooy sa pas-pas mooy sa itte mooy sa biir mooy sa bitti te loolu moom mooy dox jëm ci yàlla am cër ci moom am ngërëmam dajeeg njëggalam ak yërmandeem yoon woowu itam maanaam loolu nga xam ne mooy maqaamaatul yaqin yooyu sidq iman ñëw iman mooy gëm yàlla tawxid ñëw taqwallahi ñëw muy ragal yàlla ixlaas ñëw ixlaas mooy sellal say jëf lépp looy jëf yéene ju sellal ko waaye itam nga jëf ko ngir jëmmi suñu borom ihsaan ñëw muy rafetal bu ko defee dañu ki daal taxaw ci li nga xam ne moom mooy mujaahadatu nafs nga xam ne day def ci jihaad ju mat sëkk ak bakkanam yeew ko ci ndigali yàlla yi fexe ba du ko sàgganloo waaye itam yeew ko ci daw tere suñ borom yi subhanahu wa taala mujaahada ñëw ni ki daa taxaw ci tuub itam tawbatu muy tuubal yàlla ak waraw moom mooy sàmm gu mat sëkk di xisaab sa bopp waaye itam di fuglu sa bopp ci sa digganteeg ndigali yàlla yi ak tere yi di daw tere yi tey góorgóorlu loo mën ci li nga xam ne moom mooy ndigal yi zuhdu ñëw alfaqar ñëw zuhdu buñ ko waxee moom mooy dëddu àdduna itam mooy maanaam dëddu ko ci sa xol dëddu gu mat sëkk xam ne àdduna kër la goo xam ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem te itam ci jeex la jëm la fa yàlla nag mooy li sax ba faw faqru ñëw nga xam ne léegi yàlla mooy doon sa koom moom ngay bëgg moom ngay jublu moom nga daal ngay ittewoo taxaw ci dëgg-dëgg li nga moo xam ne moom mooy faqr su ko defee daay taxaw ci li nga xam ne itam moom mooy alxawfu wa rajaa da ngay yaakaar yërmandeem yaakaar ngërëmam yaakaar njëggalam waaye itam da ngay ragal meram ragal ak sànjam ragal itam li nga xam ne moom mooy ak rëbboom waaye itam da ngay daal di taxaw suba ci li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg sabru ak shukru mooy nekk jaam boo xam ne kuy muñ nattu yi suñu borom mi ngay doon waaye itam kuy sant suñu borom ci xéewalam itam ngay doon su ko daal taxaw ci li nga xam ne moom mooy tawakkul wakkirlu ci yàlla dëgg wakkirlu daal di nag taxaw ci li nga xam ne mooy rida mooy gërëm yàlla ci ay dogalam su boobaa nag sa xol daal di ubbeeku ci li nga xam ne moom mooy dëgg mahabbatullahi muy bëgg suñu borom boo xoolee noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi indee min tawbatin qodimat xawfin rajan maahu boo xoolee ba saraa ko da ngay gisaat ne mooy maqaamaatul yaqin yooyu rek nit ki nag bu taxawee foofu dëggantaan mu jigi xol bi day nekk lu dund dëggantaan ba bu njëkk sax da doon jihaad di farlu ngir jëfe ndigal yi waaye léegi ubbiku xol ak yëg gi muy yëg jaamu yàlla ji day tax léegi day mel ni xol bi sax moom mooy yóbbaale léegi moom mooy yóbbaale jëmm ji ci la nit ki di taxawee ci xaal yi nga xam ne ci lay taxawee ci li nga xam ne moom mooy xurb ci lay amee shawq dëgg shawq ci suñu borom amee ishq ci lay itam taxawee ci alqabd wal bast ci lay taxawee ci li nga xam ne moom mooy alhaybatu ak al uns ci lay taxawee ci li nga xam ne moom mooy alxayaaw ak al ittisaal ba ni muy duggee ci alfanaaw albaqaaw ba ni muy dikkee ci li nga xam ne moom mooy tamkin ni'mal abdu loolu lépp cheikh bi mi ngi koy leeral ci biir kàddu yi nga xam ne moom mooy yi nga xam ne rek xol da ciy taxaw bu wér a wér yoon woowu nag mooy yoonu mursali nag ak ñi ñu àndaloon waaye itam mooy yoonu awliya yàlla yi ñi nga xam ne itam ak ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon yàlla leen suñu borom dolli ay leer ak ay ngërëm yoon woowu nag du fi jóg ba mukk yoon woowu itam ci la cheikhuna sëriñ Mbàkke Abdullahi tegu bu wér a wér waaye itam ci la tege lépp itam mu di ko def ci ndigalal yàlla waaye itam di ko jaamoo suñu borom subhanahu wa taala
yoon woowu itam Sëriñ Tuubaa mi ngi koy leeral ba tey ci xoqal bu kaaw muy wane ne dafa tari seen yoon woowu ñoom ashratun dafa dajale fukki mbir waaw li ci njëkk Sëriñ Tuubaa mi ngi koy leeral mooy al maqsad mooy fi nga xam ne moom mooy sa jubluwaay fa nga jëm la nga xam ne moo la tax a jug waaye fukk yooyu boo xoolee mën nañ ko seddale ci juróom ak yeneen juróom mooy lay woo ma nekk ci xiir ko ci ab tukki mooy jubluwaay bi fa mu jëm waaye itam da ngay gis mooy yoon wi nga xam ne ci ngay tegu di ci dox naka noonu itam la ngay war mu di la yóbbu itam mooy moyen de transport bi itam da nga koy dal di gis waaye itam da ngay gis ña nga xam ne ñooy doon say àndandoo ci yoon bi muy ñeenteelu tomb bi juróomeel bi tam mooy ci ëpp solo sax te moom mooy ki la ci yóbbu mooy ad dalil mooy ki nga xam ne sa guide lay doon guide bi day doon koo xam ne dafay am ngërëmal yàlla ba pare amaat digalal yàlla ci boo mate ci yoonu yàlla ba pare mën laa àgge ci ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala su ko defee mooy li Sëriñ Tuubaa di wax ne képp ku wékku ci ku jokk ku àgg da nga àgg wa man taallaqa bi waasilin wasal waaw kon nitu yàlla ki nga xam ne ab gidd lay doon te mate ko sëkk day doon ko xam yoon wi mën cee womate amaat ci ndigalu suñ borom loolu mu ci am itam moo koy garanti ba mu doon loo xam ne lu mat sëkk lay doon ci biir ak ci biti te àgguwaay ba itam day mat sëkk boo xoolee juróomi tomb yooyu muy jubluwaay bi mooy ngërëmal yàlla jege ko am cër ci moom dajeeg njëggalam ak yërmandeem yoon wi nga xam ne itam ci ngay dox moom mooy ashariatu wal xaqiqa asharia yoon woowu itam la nga xam ne moom ngay war muy ñetteelu tomb bi mu la cay yóbbu moom mooy itte ju mat sëkk waaw mooy himma ju mat sëkk ña nga cee àndal itam mooy ña nga xam ne seen pas-pas benn la te ñooñu mooy ñi yàlla dañ wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran naan ko wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu bul dàq wala ngay daw mukk wala ngay wan ginnaaw ñi nga xamee ne ñi ngi woo suñ borom suba ak ngoon ñooñee la ñu bëgg dëgg moom mooy jëmmi suñ borom ji mu xat ko wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu da nga muñ ànd ak gaa yooyu nga xam ne ña ngay woo suñu borom di ko sàbbaal jublu ko suba ak ngoon ndax ñooñu jëmmi yàlla ji lañu bëgg yoon woowu itam kon ña ca soobu mooy ñi nga xam ne mooy doon sa àndandoo yi di juróomi tomb yi fa nga jëm yoon wa la ngay war ña ngay àndal waaye ba ci ëpp solo mooy cheikhul kaamil bi yeneen juróom yi nga xam ne itam Sëriñ Tuubaa andi na ko ci fukk yooyu bi mu wax ne tariqahum asharatun benn bi moom mooy yóbbal bi azadu muy ragal yàlla inna xayra zaadi taqwa la yàlla wax wa libaas taqwa zalika xayr ragal yàlla jooju mooy doon sa yóbbal naka noonu itam la nga xam ne mooy sa ngànnaay li ngay maanaam yóbbuloo moom mooy taqoo laab al wudu ñàpp mu sax dàkk taqoo laab saa yoo setee taqalikoo ak sobe laab sa xol wéetal yàlla nekk ci yaa ngi am ak ubbeeku boo sàbbaalee mu dem boo ci booyee xet gu sell ak di tudd yàlla ak di ko jaamu tey sellal yéene yi day gën a yéeg kon yeneen juróomi benn bi moom mooy yóbbal bi taq ragal yàlla beneen bi tam mooy comme ni ko waxee léegi ngànnaay li ngay maanaam jàmmaarloo ak nooy te moom mooy laab gi lay taqalikoo ak taqale ak sobe lamp bi lay niital moom mooy zikrullahi minha siraaju bi zikrillahi jalla ala naka noonu itam beneen bi nga xam ne moom moo ci jokkaat ci yooyu di ñeenteel bi moom mooy bant al ukaazu mooy woyoflu xam ne ku ñuy dimbale nga ku ñuy xettali nga ku ñuy yóbbu nga ku dem ci yàlla dañ laa yóbbu te itam dem ci yàlla jombul kenn bu dee doomu aadama nga rek suñ borom ubbi na la moom mi wax ne inna allaha binnaasi la raufun rahim beneen bi tam moom mooy li nga xam ne moom ngay dëgërloo muy sa takkaay nga xam ne moom ngay laxasaayoo ba mu dëgër te loolu moom mooy ak dogu kon da ngay gis ne juróom yële ñoom mooy fa nga jëm yoon wi ngay tegu la ngay war mu yóbbu la ña ngay àndal ak nag juróomeel ba ci ëpp doole mooy cheikhul kaamil bi xam yoon bi mën cee womate amaat ci ndigalu suñu borom juróom yi nga xam ne itam ñoom it yu ciy topp la moom mooy yóbbal bi di ragal yàlla naka noonu itam moom mooy ngànnaay li muy laab bi ay taqaleeg sobe naka noonu itam moom mooy lamp bi lay niital muy saxoo zikrullahi alayhi subhanahu wa taala naka noonu itam maanaam li nga xam ne moom mooy bant bi ngay dëgërloo te moom mooy woyoflu al ajis
xam ne ku néew kàttan nga ndimbal yàlla rek moom moo la jig juróomeel ba itam di la nga xamee ne moom mooy li ngay takkaayoo moom mooy alxasmu yooyu yëpp Cheikh Ahmadou Bamba boo demee ci biir xoqal bu kaw da ngay gis mu leeral ko ci ba mu leer waaye boo demee itam ci Masaalikul Jinaan da ngay gis mu leeral ko ba mu leer yoon woowu nag ni ko waxee léegi mooy yoonu mursaliin ak anbiyaaw yi ak awliyaaw yi mooy yoonu sàbbal yàlla ak sellal mooy yoonu xol bu defaru xol bu mucc mooy yoonu xel mu dund mooy yoonu jëmm ji yeewu ci ndigal yàlla yi ak daw tere yi mooy yoon yi nga xam ne itam yoon wuy sellal ruu la yàlla nañ ci suñ borom subhanahu wa taala teg mu mat sëkk ci barkeb Cheikhuna sëñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki doomu aadama xolam mu ëpp solo ci moom mooy li nga xam ne bu defaroo nit ki day defaru xol boobu itam ci ni ko sëñ Mbàkke Abdoulaye di jàngale ci jaar-jaaru murit mooy xol bi nga xamee ne bakkaay da koy tilimal taqal ko lëndëmal ko naka noonu itam jikkoy ñaaw yi dañ koy taqal tilimal lëndëmal ko yàq ko naka noonu tamit bëgg-bëgg ak mébét yi nga xam ne dafa jëm ci àdduna ba mu jéggi dayoo ba nit ki du ci am sago da koy taqal tilimal ko lëndëm ko nga xam ne kon bu fekkee nit ki tegu na ci yoonu tudd yàlla sabbal yàlla fonk ndigal yàlla yi watandiku tere yi di set di laab di sell noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba leeralee ci xoqa ak ci Masaalikul Jinaan sëñ Mbàkke Abdoulaye di ko leeral itam ci mboolem ay jataayam ak i kàddoom fa muy jaam bi di mujj mooy xol bu set wecc ci bàkkaar yi su ko defee itam jaam ngay jaamu yàlla amaat ci ndigalal nitug yàlla ku mat sëkk isnul xaas loolu day tax loo ci def yàlla nangu ko mooy fóotaay itam sa xol ba sa ruu di yeewu di dekki su ko defee ya nekk ci ruu itam dañuy dal di génn te yooyu moom mooy ni ko sëñ bi waxee Cheikh Ahmadou Bamba mooy maqamatul yaqin dañuy mujj di focc di yeewu bu baax ci sa xol waaye itam jikko ji rafet ji itam da ciy yeewu ndax saa yu xol di set ci bakkaar yi jaam bi teew bàyyi saxoo tuub rek te fonk ndigal di daw tere la ci topp mooy xol bi day set lool laab ci bakkaar yi waaye day commencé itam di tàqalikoo jikko yi ñaaw yi nga xam ne ci bakkan la ñu nekk day tàqalikoo itam ak li nga xam ne moom mooy xubbu dunya gu jéggi dayoo gu yàq xol su ko defee jaam bi moom ci lay mën a dundee dëgg alxuraan fonk ndigal yi téye ko watandiku tere yi di dox nag ay jéego jëm ci sunu borom subhanahu wa taala ba muy nekk koo xam ne ku defar lay doon sëriñ bi mi ngi koy leeral lu bare ba tey mooy ci nufuus yi ni ko sëriñ bi di jàngale ci nafsu lammaara bi suu nga xam ne ni mu ko waxee nafsu bakkan moom masdaram lëndam la ki taxaw ci nafsu lammaara bi suu bakkan bi da koy yeew ci ak caay-caay ak mbon ndax yàlla moo ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dasaaha ki góorgóor nag ci jaamu yàlla ak sellal mi ngi mooy ki nga xam ne mi ngi jëlee nafsoom boobu ci lammaaratu bi suu di ko setal di ko laabal fa muy jëm nag ci góorgóorlu gi day àgg ci nafsul lawaama ndax mi ngi góorgóorlu di sellal di jaamu yàlla bakkam bi day mujj nag walbatiku di ko yedd ak di ko jéem a gàllankoor waaye foofee bu fa muri bi saxee gën a góorgóorlu gën a téye ndigal yi gën a watandiko tere fa muy àgg ci nafsul mutmainna foofee nag ci lay seqe ay jéego di dem ci suñu borom te ku ne xam ne nafsul mutmainna dégg nañ li ci yàlla wax yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati kooku mooy mën a taxaw ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy taqwallahi doon bokk ci muttaqina yi te yàlla li mu wax ci al muttaqina yi leen inna al muttaqina fi jannati wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir foofu nag jaam bi fi lay doxee di dox ba àgg ci nafsul kaamila bu fa àggee mooy ku defaru koo xam ne jaam bu baax lay doon kuy bëgg ñu ko bañ lay doon kuy jokk ñu ko dog lay doon kuy yéene lu baax ñu koy yéene lu bon lay doon waaye kuy wéetal yàlla ci biiram ak ci biteem lay doon du ragal ku dul yàlla du yaakaar ku dul yàlla da koy biir ne itam yàlla mooy ki yor njariñ moom mooy ki nga xam ne moom mooy yor lor ku bëgg a mucc ci yàlla ngay dellu moom mi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba di wax ne man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur yoon woowu itam ba tey boo ko indee ci xel mooy yoon wi nga xam ne bu ci jaam bi tegoo di góorgóorlu xelam day set day laab day sell day jóge ci xalaat yu bon xalaat yu ñaaw xalaat yoo xam ne da koy jural naqar ak fitna iblis yeew ko téye ko day jóge foofu xolam di dund nag muy teewlu ak di settantal ci kaw na bi kooku mooy ki nga xam ne lépp lu muy jànkonteel ci ay situation ay circonstances lépp rek day gën a suuxat maqaamaati ci xolam waaw mooy Sëñ Tuubaa di wax rek kaanu iza naabahum fi nahwihim daroon taabu ilallahi min kulli xatiyaati waaw nga xam ne dañuy rafet jikko gu mat sëkk waaw al-ilmu shiimatuhum wal hilmu daydanuhum duna daa'i wa inkaaril maqaamaati ñooñu dañuy nekk ñu tegu ci yoon yi bëgg yàlla ba jeex takk ragal ko yaakaar ko seen itte yëpp di am ngërëmam
loolu itam yàlla nañ ko suñu borom subhanahu wa taala defal kooku nga xam ne taxaw na foofu jëmm ji di góorgóorlu ci ndigal yàlla yi tey wattandiku tere yi di mottalikoo yéene ci lim mënut wala xolam yéene ko te at amul kàttan def ko ban itam di mottalikoo tuub ci xam ne ko ñàkk mat la xanaa di tuubal yàlla di dellu ci moom saa su nekk kooku day mujj nekk itam jaam boo xam ne léppam njariñ lay doon day mujj doon borom njariñ loo xam ne du ànd ak genn lor loolu yàlla nañ ko suñu borom defal ñu jëmm yu sax te ndigal yàlla yi tey daw tere yi mu ñu mottali suñu yéene di ñu jéggal suñu bakkaar suñu borom defal itam xel moo xam ne day dund ci leeru yàlla di teewlu ak di seetantal di gën a ubbeeku itam ci yëg yàlla ak di gis xéwal yi ñu yàlla fa ba saa su nekk ñu ko santuk biir ak santuk biti suñu borom itam suuxat suñu xol ci leeru maqamatul yaqin suuxat suñu xol itam ci leeri xaal yu sell yi nga xamee ne ci la gaa yàlla yu yéegee ba jege ci suñu borom am ci ay cër yoo xam ne xalima bindu ko ni ko Sëriñ Tuubaa waxee naaloo bi xafile si jaa al aminu bihi alayhi min saan kol saati minal manaqi maa laa yaxtawi qalamun wala lisaani bi xattin aw xikaayaati loolu daal yàlla nañ ko suñu borom subhanahu wa taala defal suñu borom yóbbu ñu itam ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne Cheikhuna Sëriñ Mbàkke Abdullahi ci la feeñoon jamono mu di ci sant suñu borom saa su nekk muy tolloog le 14 février di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te itam ñu ànd ko ak moom lépp loo xam ne rek suñu borom dina ko ci defal ci ay leer ak i may ñu ànd ko ak moom ci biir ak ci biti suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem jullit yi def jàmm ci àdduna bépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu